da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Sëñ Tuubaa dinaa misaal Cheikh Ahmadou Wuld Hasan dafa wax ci téere bi mu tudde Fathu Samin Alim min kusufaati Cheikh al Xadim wax ne sëñ bi dafa wax ne adduna da ko doon dàq nee na may daw di daw ba mujj ñu ne ma taxawal ma taxaw adduna ñëw wër ma bi ma wëree nag képp koo xam ne bëgg na agsi fi man da ngay jéggi adduna moomu doo ko agsi fi man loolu mooy Sëñ Tuubaa adduna ak alali adduna ak daraje adduna da ko wër ci wet gu ne sunu classe gi ñu bare bare nag dañuy tëb rek gis alal jooju ak daraje jooju mu fees seen bët ñu yem ci loolu nga xam duñ dem ci Sëñ Tuubaa mukk duñu àgg ci ko loolu mën naa dal mboolem ku yëngu ci yoon wi moo xam sëriñ la wala muy koy waxtaan ci yoon wi wala muy koy jàng sax xasida sëñ bi wala muy def lenn loo xam ne lu aj ci yoon wi la fi ne mën ngaa jóg rek nit ñi bëgg la ngir Sëñ Tuubaa di la jox seen alal ngir Sëñ Tuubaa bu la loolu doyee nag day mujj lool rek mooy doon sa yitte mooy alal jooju ak daraja jooju nga xam ne Sëñ Tuubaa day mujj dootu la ñor loolu nag ba tey yaa ngi ci ñag boobu nga xam ne moo wër sëñ bi muy adduna ji bala ngaa mën a àgg ci Sëñ Tuubaa da nga koy jéggi boo ko jéggee nag adduna day génn sa xol mu dëgg day njëkk a génne adduna ci xolam kon xeeti yooyu nga xam ne ay métier la léegi te dara dëggu na ci danañ ci ñëwaat bu gën a yaatu lu mat a moytu la ci bépp murit Sëñ Tuubaa daa wax ne nit ki bu mu dugal dara ci xolam lu xaraam Sëñ Tuubaa daa wax ne laa tudxilil xaraama fil batni wala ma fihi shubhatun lépp lu lënt wax ma lu xaraam waaye lu lënt rek bu ko dugal sa biir ndax li ngay jëf man bil xaraami abadallaha fala yakunu illa naadiman munsafila am na feneen foo wax ne laa yanfahu al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada mooy su fekkee ne da ngay jëfandikoo lu xaraam mënoo jëf lu yàlla nangu sa xam-xam bi nga amit bu fekkee da ngay jëfandikoo lu xaraam du la jëriñ dara fa yàlla doo ñaanit lu yàlla nangu ki nga xam ne li muy lekk dëgg lewut du ñaan lu yàlla nangu du jëf lu yàlla nangu ak lu coowam bari bari lu xam-xamam lu mu siiw siiw ak luñ ko dégg moo tax lekk lu lew ab poñ la wala nga ne farata la sax ci yoonu yàlla képp koo xam ne bëgg ngaa dox di murid saadex faw nga yittewoo lekk lu yow lekk lu lew nag ku ko bëgg faw nga doylu benn ñi meeg ñàkk itam te le métier moo amit mu doyloo ko xam ngeen ne te itam bañ a xeeb métier am na ñoo xam ne ruus nañoo yenn liggéey yu bare bare foofu sax maa ngi jëm ci masan sama classe gi nga xam ne dañ leen di tudd ak cëriñ ngir liñ askanoo ci sëñ bi wala ku aju ci sëñ bi nga xam ne ñoom faruñu liggéey amuñu mel métier de ci yëpp ruus nañ ko def loolu gis naa ne sikk la lu bare bare loo xam ne yàq na lu bare bare ndax tey nit ñi nga xam ne ñooy ànd ak yow ngir yàlla ak jëmbi Sëñ Tuubaa day mujj dootu leen mën a te wax doo leen mën a waxate dëgg ndax sa dund gépp da nga ko aj ci ñoom amoo métier amoo lenn fenn fu la àndal di bàyyi ko fu may ci taalibe yi nga xam ne ñoom nga àndal dana mujj yow nooy fexe ba alal jooju génn rek mooy doon sa yitte waaye doo leen waxate dëgg doo leen tegtal yoonu yàlla doo leen tegtal lu leen di jariñ loolu nag sikk su rëy indi na ko ci sunu yoon wi nu nekk